mu doon kilifa ci Sénégal lu yagg, yore fi responsabilité yu mag, tambalé won ci wetu président Léopold Sédar Senghor, dem ba nek ci cër yi gëna kawé ci wetu président Abdou Diouf. Ginnaw président Abdou Diouf momu bimu fi joggé mu jité fi parti bo xamanteni tay ci histoire Sénégal ben jitu wuko ci danaka ben ëpp ko ci doolé muy parti socialiste kon anam yoy yep boko xolé rek jaaduna ville de Thiès sans même attendre le niveau central ñu jël décision mettre le drapeau en berne pour lu jëm ci bis yi nga xamné mo jëm ci deuy nak lolou dañ koy bayé président de la république ñu décidé pour rendre hommage au président Ousmane Tanodien commencer par poser cet acte bi nga xamné moy ñu arrêter liguey bi def une minute de silence réunion de coordination bi ñu amone ñu reporter ko ñew fi mettre le drapeau en berne pour signifier le fait que ville de Thiès yek na ni ko xamné danaka bok na ci mom mo fi bayiko ko xamné ko amone tier le ci Sénégal mo fi bayiko ko xamné ñepp xam nañ ko ci homme d'état mo fi bayiko yaakar na ni lenn ci liñu mëna jàngé ci mom moy téyé secret ndax woor na ma ni digënté jamono président Senghor ba tay nek na ci ay position état fo xamné suñu borom xamal nako lu wara tax mu xam ci ñu bari lu bari ta def na ni kenn musuko dégg mu wax lu ci jëm loola nak ab jangalé la ci ñun ñëpp ab jabb jangalé la ci képp ko xamné da nga bokku ci état wala nga fas yéné bokku ci ngir nga xamné dafa am aduna dafa am li neub ak li feñ suñu borom ci bopam mo nekkon ci ñël ben la ba mu défé zahir ak batin zahir di li fess batin di li neub ta mu leer len ni goudi gogou muy mur suñu dëkk yi su togon ba mu yag mu muriko dana bari ñu méré sen bop kon loola nga xamanteni suñu borom ci bopam moko joxe muy ndigal am lo xam dafa laaj sutura am lo xamanteni lu ñuy denc la mom président Ousmane Tanodien bokk na ci liko nit ñi gëna xamé ak liko nit ñi gëna nawé ndax xam nañu né état bu ci secret génné dara déssatu fa loola nak doon lu am solo nit su daf doon wax né l'état est le plus froid des monstres glacés ba taxna mom dafa démon épouser lolu ba mu feñ ci jëmmam ba ci jamono dañ nan wax froideurum ngir nopi gogou mu nopi dafa dem ba feñ ci melokanu jëmmam lola nak mo waral li kon en attendant que ñukoy jëlé bordeaux diko andi ñu war ko bokkando ak nation sénégalaise bi yépp kenn ku ci nek lamu man ci ñaanal ko sunu borom yok yermale ci mom téru ko téral ko nga def ko té nang ko mëna défé en attendant mu yexi ñay wara jité ñaan ya jité ko lañu wax ñu top ca and ca ak ñom amon nañu mom ay digënté yu bari amna kurel yu bari yo xamné ñun ak mom ñoko taxawalando bari na jota yo xamné ñoko daan sekk ba yagul dara defena ni lu matul une semaine avant mu fi joggé di dem France recevoir nama kërëm ñu tok fa
am fa waxtaan yu xoto yo xamne tay ji rek amna lu ma gëna jangal waaw xana di delu santat yalla ci lim def ah di massaw njabotam waye di massaw Senegal yeb di massaw kep ko xamanteni ci cadre diplomatie ci aduna mason nga am relation ak mom kep ko xamne ci cadre jeufleunte ak état wu Senegal mason nga am relation ak mom ñoo ñep ñu ngi leen di massaw di gëreem ñep di sante ñep